صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo yi nag kilifa diine yi di ci jiital suñu buntu di Serigne Babacar Sy Mansour di nuyu Serigne Mountakha Bassir ak mboolem kilifa diine waa kër Cheikh na Cheikh Saddu waa kër maam Limaamu waa kër maam Boukounta ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar noonu la ñuy demee rek fekk ñi tëdd ci hôpital yi ñi ñaanal leen yàlla na yàlla fëgg seen bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ni caabi daf leen fayte ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi nga xamante ne dañoo wéradi yàlla na leen yàlla saafara seen jàngoro bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam macha allah tey nag ñu ñëw fii suñu télévision bu mag bii di Jama TV ci émission diwaan bi tey yàlla dogal ñu ànd ci ak ay tàggkatu yonent yu mag macha allah ñu gën rek xam rek ci kër sëñ Xaadim Njaay jógee fële ca côté Yarax ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar ak ki nga xamante ni mooy sëñ Bada Njaay di moom tamit waa kër maam borom Touba di tàggkatu yonent bu mag sallallahu alayhi wa sallam tey ñoom lañ dalal suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi noonu la ñuy nuyoo nag borom kër gi ki nga xamante ni mooy xaaji wuri di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teranga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen sant di leen gërëm di leen wax ne rek ñëw nañ fii suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi incha allahu rabbi kon noonu la ñuy joxee kii nga xamante ni mooy sëñ Xaadim Njaay di ko waa kër maam Cheikh na Cheikh Saddu wa xeertu kon bu ko defee rek dañuy bàyyi sëñ Xaadim mu nuyoo bisimilah sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu di la ziar. alhamdulilah ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal bu baax suñu ñaari wajur muy soxna Xadi Seen dëgg la ak Cheikh Abdoulahi Ndiaye dëgg la fan ak wér-gu-yaram dëgg la nan lañ koy demee ba gab gaawaa nit di ziyaare bu baax suñu xalifa Cheikh Mouhamad Diop ibnu Cheikh Ahmadul Imam ibnu Cheikh Sidil Makhtar Diop dëgg la ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam ak porte parole ba si Abdoul Khadir Diop nga xam ne suñu féete la noonu la ñuy ziare waa GAP yëpp di leen ñaanal jàmm di ziar képp koo xam ne yaa ngi safoo rek Jama TV ñu lay ziar di la bëgg masha Allah dëgg la di la ziar bu baax yow sëñ Modou Fall Jaw Jamil ñu ngi lay ziar bu baax masha Allah di la ñaanal yàlla guddal sa fan wér sa cër ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte lii moom dal na xel dëgg la macha allah ndax buñ ne Modou Fall kan mooy sëriñam mu ne ñu ne Seydi Jamil wallaay mu daakantale ko boppam dëgg la ndeysaan kon yaakaar naa loolu doy na dal xel yàlla dëgg la sa taxawaay si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne mu ngi bëgg rek Jama TV ñu ngi lay ziar bu baax macha allah sëñ Xaadim jërëjëf kontaan nañ trop yow tamit macha allah ñu ngi lay dalal macha allah ci yar gi ak tey gi ak teggin gi macha allah yal na la yàlla defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp am ndaax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi sotti ko ci kër gi ci barke nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sëñ Bada di waa kër maam borom Touba nekk jàngkatu xasaayit bu mag ñu koy xool rek macha allah di gis suñu soppe ba Serigne Khadim Gueye macha allah kon bu ko defee sëñ Bada Njaay ñu bàyyi la nga nuyoo bismillah alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. ñoo ngi leen nuyu di leen di siyaar bu baax a baax di siyaare ahlul islam lépp di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha dëgg la suñu borom yàggal ko suñu kanam ak kilifay diine yëpp rek di nuyu mboolem koo xam ne nii rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah ndax lépp benn la di siyaare waa kër gi di siyaare sëñ Modou mi nga xam ne itam dëgg la
ñoo ngi ko ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam. allahumma amiin. ndax wax dëgg yàlla ak sañu xaadim yi. ndax lii rafet na lool waaye nag nañ jàpp ne lépp lislaam la. wallaay ndeysaan. noo ngi dem ba Touba di siyaare suñu ñaari waajur. soxna Marème Kane ak Serigne Modou Ndiaye. dëgg la. suñu waajuru góor nag suñu borom dafa dogal nag mu jiitu ji. dëgg la waaye ñoo ngi ko ñaan suñu borom jéggal ko. amiin amiin moom mboolem ku mu fa fekk rek. amiin mu ko fekk barke xaside yi. amiin di siyaare Serigne Mamour Ndiaye xalifa sëñ Birahima Ndiaye Guédé. dëgg la. muy suñu Serigne ci yoonu Serigne bi. dëgg la. noo ko siyaare di ko ñaanal moo ki rakkam di ñaanal sëñ Birahima itam xalifa Baye si Ndiaye Guédé. dëgg la. noonu la koy ñaanal sëñ Aliou Ndiaye Guédé xalifaam sëñ Modou Ndiaye Guédé. suñu borom yàggal leen fa lool di yàggal fi mbooleem ko bokk ci taawu lislaam ci barki xaside yi. jërë ngeen jëf mbooloo mi tubaarkalla di ñaanal ñi nga xam ne itam. dëgg la ci hôpital yi. wallaay ndeysaan. ak ñi nga xam ne itam dañoo ne ci ay yëngu-yëngu. dëgg la defal leen jàmm ak xeewal. dëgg la suñu ndeysaan. borom delloo leen lépp. di jàmm. di xam ne jërë ngeen jëf mbooloo mi. aywa macha allah Aj Bada kontaan nañ trop ci nuyoo yi macha allah cant geeg gërëm geeg lépp macha allah xam naa li ñuy xaar moom mooy dàq ci nga bégal ñu ci xasida maam borom Touba yi tedd yi nga xamante ni moom moo ko bind jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñëpp nee naa Sénégal mag ñëpp dañoo baax ku ci nekk rek jël nga diwaan rek def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah kon bu ko defee xam na ne dinañ ñëwaat ci yow wala bu ñu demee ba cappaandaw ba ki nga bëgg sant di nga ko sant ki nga bëgg gërëm di nga ko gërëm macha allah kon bu ko defee rek sëñ Xaadim macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di la wax ne rek mbokki téléspectateur yu Jama TV yëpp waa Facebook YouTube ñëpp ñu ngi lay seetaan macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga yëkkati bëggalee ko mboolem ki lay seetaan rek aywa bisimilah. seex na seex saat bu neena doomi seexina seex Muhammad Fadal ibnu maamin taalibal xiyaar seex na seex saadu labiine dëgg la alhamdulillahi الذي قد انفرد بأنه ليس له كفءا أحد ولم يلد ولم يكن خطأ يرى سيخنا نينا لا شريك في اللسيم القجرار ولم يكن لذات ابتداء ولا يرى لوجه انتقاء يخط من العين وليس يدرك كوكوي سنغوسي أحمد المختار جوب يخط من العين وليس يدرك بالعين وتقصير أن أسلك سيخسر بنينا هو الكريم يلا مغنا ورحيم تموي برم يرمني wal abata da caa sax lool moom yàlla sunu boroom man ngaa baax tey suba nga génn ca man ngaa baax suba ginnaaw ëllëg nga génn ca waaye yàlla moom baax xam ngeeg tabeem nga ak mën a muñ nga da caa sax dàkka sul jalaali wal ikram huwal karimu wa rahimu wal abad huwal qaribu wa latifu wa samat as'aluhu kon ñoo ngi lay ñaan subhanahu min fatnihi salaatu ala imaami rusdi ñoo ngay julli ci sayyiduna Muhammad Muhammad rasulallah sayyidina Muhammad imaamul anbiyaay sayyidil mursaliina kenn dootul mel ni sayyiduna Muhammad bu ñu demee yawmal qiyaama Mustafa suy ximu ñaaw su boobaa dañuy daw dem ci yonent yàlla Adama mu naan leen taluma leen sama bopp laatal gaaya dawandoo dem ci yonent yàlla Siisa mu naan taluma leen sama bopp laatal keroog la ñuy dawandoo dem ci yonent yàlla Isa naan leen kaay leen ma wax leen ka nga xam ne xetti li njirim la alal ju noon ja ay way ji baaya la Mustafa day teral ndaw day teral mag day teral dëkkandoo kooku mooy Seydina Muhammad
seex na seex saat bu neena bu boobaa muhammadun safiquna sil masari wa ali wa sabi wala sari wa baxda inillahi san billahi sangu seex Maxtaar Jóob neena ndeysaan macha allah macha allah ah sëñ Xaadim macha allah ah lii nga wax si seex na seex saat du moom daanaka dara fayu ko macha allah wa xayartu moom lépp lu mu wax rek yonent bi la lépp lu mu wax rek génnul yonent bi moom leer yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam macha allah ni nga dugg see moom am na solo trop kon bu ko defee rek noonu la ñuy joxee tamit ki nga xamante ni mooy sëñ Bada moom tamit macha allah mu may ñu ay xasaayit ya nga xamante ni waaye xasida ya nga xamante ni ku tedd ki def na ko jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allah ji Bada aywa ñu ngi lay déglu auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim bismillahi lazi qur'anu xad nusula min ibtidaa'in wa arju indahu nusila bismillahi lazi qur'anu xad nusula min ibtidaa'in wa arju indahu nusila subhaana rabbil kariim jaadali karaman bi an wala sima qur'aanan uda ujala man kaana lillaahi kaana lahu jalla lahu wa man tawassala bil maa'i lahu bila Allahu salli bi taslimin bila adadin alayhi bil aali wal asaabi wal fudala lillahi qad tubtu aydan wa huwa yaghfiru li sanbi wa yasturu aybi bilasi fudila loo kitaabi wa daadini ijabatuhu dunya wa ukhra wala abghi bihi badala abli marami ya wa abuduna anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala iyyaka as'alu ya rahmanu kawnu yafi dunya abdan khadiman khad awani ala lijudni ilmin wa sa'in wa sabatan lijudni ilmin wa sa'in khad awa abadan wa takfini naqda'din wasfini ilala rulil baraya wa sughli ma sa abadan min khayri makrin afisin wakfini khajala udni anisari wa jujub khuyura mahan wal takfini qisda wal adar wal wajala malik yamini wa qalbi ma akunu bihi kal bahri judan wa faydan wakfini kasala ijal jamil si yakunu li abadan awnan ala fima likhtartuhu amala nasib janabi wa nasi jumlatiha wa tabini kullu shay'in yujibul khalala anta rahimu lasi arju bi rahmatihi يوم القيامة بسراق العملا لأبجاء رسول الله سيدنا على واسب يوم يكفي الصلاة
رجوت أن أفما خرساء أريم إلى سخير بمدح خير من بصرا حمدك اليوم يا من لا شريك له فكملا بي مثل الملك ملا يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى وقلاب محمد بجميع والآل ورد به عن صحبه والتتب لي إنك المسلام Sëriñ Moodu Busa Jeng si ngi leen di gaale mboole murid yi maa ngi jooy Seex Moodu mooy doomi Sëñ Fallu borom tawxiid wallaahi mbër mu nekk feeñ na ci duniyaa waaye ku mel ni moom amul ca mbër ya yàlla ko def muy samsu fi diiwaan ba xëy na mes jaaxal na waa Soodaan ku déglu tey ma wax la mboolem dara jaam bur yàlla may na ko lu jomm bépp jaam bés ba mu feeñee bam dellu see lañu ko duy bilaay Seex Moodu bu soo liggéey ndey keroog la baay banaan bilaay man na maa gën àdduna ndégam kii am na taawam la moom la njëkk a tudde Mustafa moo tax gannaawam mu toog wuutu ko fa ñaar fukki at yu topp yim ko wuutu kenn mas na gis fu jeng baa fu juuku sëñ Moodu yow yaay ki doonu see falliloo moo tax nga am karaama yaa neexa ballu mbër nga mu yàlla sam ak yónneen ba yow yaay sa tub Seex Bamba lislaam la àndaloon ba xëy mu fab la tabala aljana ku jëf ñu fay la ku gaaw a am xam-xam la te booba magewul ku teel a makal alxuraan la te booba la xasul bàyyam baa ko lëm bañ ko sa njël daara ndax bañ a feeña li mbootam kaay leen siyaare kaay leen ñu ji bàq ngi ni ku am tex ku am faraay suul ku raw dafay nangoo tex sëñ Moodu mos na doon maamoom ci jenn jàkka te jëloon na diineem ji teg ko ci sunaas njool Màkka lu ma masaana woote ci mbay ak ndeqi mas la doy te jamonoom neex loolu waaye suur weqi bay reer sëñ Moodu bu sa jeng ji dundu xel kom kenn du kaam faat na ku weddi li yaa xam seefa ki sàndarma xam nañu sëñ Moodu bu sa jeng dañu ko doon raamalit melul ñu duudu jina yo toppoon sëñ Moodu ak raw aani raw na mboolem la saraar yeeg yàqu daan yee daana lijjante aduna ak barsax waliw la kaamil la jumas da yàq aywa macha allah sëñ Bada xool yëpp tooy na macha allah ñëpp ñu ngi lay kontaane di la bëggee si xasida yi tedd yi nga xamante ni yëkkati nga ko jëmale ko ci maam borom Touba wàcc ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Bada bëggoon nañ xam xasida bii nga yëkkati léegi kan moo ko bind. waaw xasida yi waxal ci kaw ku ñu wax Abdou Niang moo ko taalif ci sëriñ Modou Boussa Dieng muy sànn waaw jamono yi mu génnee sëñ Modou Boussa Dieng taawub sëñ Fallou taawub sëñ Fallou waaw kon sëñ Modou Boussa Dieng mooy taawub sëñ Fallou sëñ Modou Boussa Dieng mooy taawub sëñ Fallou est-ce que mooy màggi sëñ Baaraam Fallilou xalifa di mag ci Maam Fati Fallilou dëgg la di mag ci sëñ Mamor Mbacke ak sëñ Jili Mbacke Touba Bogo est-ce que waaw sëñ Modou mooy kooku ndeysaan mu doonoon koo xam ne ni nag ci yoonu lislaam ku ñu ràññee la woon ndeysaan ku baax la woon ku yaatu la woon sëñ Modou buñ ne kuy woy juróom ñu ni sëñ Fallou Mbacke waaw macha allah kooku li mu wax rek kenn du ko teggi macha allah macha allah kon daal mën nañ wax ni xasida bii nga wax léegi nii jàng ko fii mu neex loolu macha allah te dañuy wax ne rek lu jóge ci xol rek ci xol rek lay dem macha allah nga ni sëñ Modou Boussa moo ko bind
jagleel ko kan. waaw Abdou Niang ku ñuy wax Abdou Niang moo ko taalif. ku ñuy wax Abdou Niang moo ko taalif. wolofal boobu. moo ko wolofal waaye noonu. bismillaahi xuraan xat na sala bi sëñ Touba moo ko bind. sëñ Touba moo ko bind. kon daanaka sëñ Modou dafa jël ci xasida sëñ Touba yi mu bind. waaw jaxase ko bayit yi. waaw ñu taalif ko def ko wolofal. waaw. jagleel ko kan. waaw noonu jagleel ko Abdou Niang moo ko jagleel sëñ Modou Boussa Dieng. moo ko jagleel sëñ Modou Boussa Dieng. waaw sëñ Modou Boussa Dieng moom taawub sëñ Fallou. waaw mooy taawub macha allah yàlla nañ ko yàlla fayal. amiin yaa rabbi. ah moom moo nekk Touba. waaw moo nekkoon Tuub xalifa moo nekkoon na xalifa sëñ Fallou. nekkoon na xalifa sëñ Fallou. waaw kay waaw. est-ce que sëñ Modou Boussa Dieng. ndeysaan macha allah yàlla nañu ko yàlla fayal macha allah kon noonu lañ lay bàyyee rek ah dinañ ñëwaat ci yow waaye sëñ Xaadim ah dégg nga sa waay li mu fi wax de ah sa waay moom yaay sëriñam sëñ Xaadim moom ñun ñëpp yaay sunu sëriñ sax macha allah gis nga de moom li mu wax jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp nag ñu ngi jóge ci ku tedd gi ki nga xamante ni mooy ba wayjuru sëriñ Fallou Mbacké maam borom Touba sëñ Fallou Mbacké moom kenn dootu ko présenté Sénégal moom waxoon na ko mu ni man maay Sénégal yàlla nañu ko yàlla fayal moom mi nga xamante ni doomam taawam muy sëñ Modou Bousso tey moom moo bind xasida bi jëlee ci bindu maamam ah ñëw dugal ko ci xasidaam ah sëñ ki ko taalif nu mu tudd sëñ Abdou Niang taalif ko macha allah xaaj bada wàccee ko fii si Jama TV si émission diwaan bi macha allah yàlla defal jàmm yàlla gën a wëral baat bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon de dañuy ñëw ci ku tedd ki ki góor yàlla bu mag bi waliwu yàlla bi Cheikh na Cheikh Sadou wa xayrat kooku buñ ko tuddee rek suñu xol dafay sedd parce que léppam rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis nag nga duggee bayit bu am solo bëggoon nañ xam bayit bi nga xam ne da nga ko tijjee wala sax nga ñëwaat ci ba pare ñu bàyyi la nga màddaa ci bayit bi ba pare après ñu la ciy doog a laaj aywa Seex na Seex Saadu nee na doomi seexina Seex Muhammad Fadal Muhammad Jamil yaa ma laaj kan mooy Seex na Seex Saadu Labi nee na damay jël sama way doora ko ci sóoratul Faatiha ak sóoratul Ixlaas moo tax mu ne alhamdulillahi lazi xaddin farat bi annahu laysa lahu kufuwan ahad mu dellu ca wax yàlla ja lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad moo tax mu ne alhamdulillahi lazi xaddin farat bi annahu laysa lahu kufuwan ahad walam yalid walam yakun qat an yura lahu sharikun fi lasi min xujaraaru ndeysaan macha allah ah kontaan nañ trop tubaarkàlla loolu Cheikh na Cheikh Sadou moo ko bind jagleel ko kan jagleel ko da ci sant yàlla ak ñaan daf ci sant yàlla ak ñaan ak di wane comme li mu ko dënkee mooy alhamdulilahi la si xaddin farat moom dafa jël ci suratul fatiha alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din ci la jël dóore ko waaye boole ci ak xul wallahu ahad allahu samad moo tax mu ne alhamdulilahi la si xaddin farat bi annahu laysa lahu kufuwan ahad dëgg la kon foofu sant na fi yàlla kennal fi yàlla dem ba si digg ba muy wax muhammadun safihuna sil maxsari ndax nee na yowmal xiyaam bu ñëpp dajee bu ñu ñëpp dawee ne ana yonent yàlla Isaa ko yonent boo daw jub danaan la tey jii mënuma dara mënuma xeetali kenn wax na ko ci alhamdulilahi la si xaddin farat wala dugaat waxaat ko ci innal muraad mu naan kullu nabiin yawma yub'asul basar taxta liwaa il Mustafa xaddin saxar nee na bu ñu demee yowmal xiyaam bu ñëpp jaaxlee ba ku ne naan kan la boobaa dañuy wax ñëpp dañuy joxoñ kenn la ñuy joxoñ muy sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobaa rek moom rek mooy ki fa nga xam ne moo mën a xeetali ñëpp wallaay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa waral seex naa way loolu way na ci biir way bi mu ngi ci ñaan yàlla nga xam ne bu duggee ci xabro bis bu duggee ci xabro wala mu taalibeem wala ku mu mën di doon wala bépp jullit su duggee ci xabro yàlla na ko yàlla yërëm oyofal suuf foofu daal te dëgëral la mañam ba mu mën a tontu
lépp mu ngi koy mu ngi ko dëxëñ ci biir xasida bi daal. mi ngi ko dëxañ ci biir xasida bi xasida maanaam daal xasida bi lim ci dugal lépp ñaan wallaay lépp ñaan ak la nga xamante tey ëllëg soo demee ba wéetoog suñu borom moom moo lay dimbali wallaay lépp loolu la Cheikh na Cheikh Saad wal xabru laa yutimani naafi waaye moo baax waay illaa bi wuddi maa yura macha allah waxut doom waxut taalib waxut kenn wallaay dana bépp jullit rek bu ba nga xamante ne rek illallah yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah rek jagleel na xasida bi kenn du Cheikh na Cheikh Saad xawaar moom deretu yonent bi la de sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na Cheikh Saad deretu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moom dafa nekk góori yàlla ba pare nekk deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp la nga xam ne rek mi ngi ci yonent bi rek Cheikh na Cheikh Saad wane na ko waaw ndax arab dafay wax ne addamu dasas deret dafay rogalaat dafay rogalaat deret day rogalaat addamu dasas addamu dasas moom est-ce que li nekkan si maam Seydina Muhammad loolu yàlla bu yóbboo mu ne lu bëri daal yàlla jël na ko bu ma déggee moom la olof naan la ca maam sa te koy jël maanaam la nekk ci yonent bi lépp dafa rogalaat ñëw si Cheikh na Cheikh Saad wax xeer loolu moo noonu la demee nag parce que yonent bee maamam ndax nee na yaa munkiran nisbatana ila rasul ndeysaan لتتئن وسق ولا تكن جول قد آردت خلق الصحاح النهول وأنكر الخلائق الأخول بأننا أبناء فاطمة البتول والحل ساهدا له من الحدول نينا لا نكن سما مام سيدنا محمد نور نبوة علينا لا يسول توارثت فقول أن فقول كي موي درجة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لول موكو واخ loolu moom moo ko wax بأننا أبناء فاطمة البتول والحل ساهدا له من الحدول نينا leer gi nekkan suñu moom Seydina Muhammad ñun ñoo ko doon ñoom ñoo ko doon nuuru nubuwat alayna la yasul tawarasat lahu faqul an faqul ndeysaan aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum. sëriñ bi ñu ngi lay ziar waaw ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. tur bi ak fooy wootee man de maa ngi dëkk Gab Diop. Gab Diop Gab Diop Gab Diop waaye tamit maa ngi toog di teewlu émission bi nga xam ne moo di sama mag bu baax bi wax dëgg fa yàlla. wallaay ndeysaan sëñ Xaadim suñu xaar yi ñu wax seen ak sa xaat bi neex na ñu wax seen waxtaan neex na. wallaay ndeysaan neex na loolu sax mais ko sa rakk bi nga xamante ni moo di Abdou Khadir léegi. dëgg la mi ngi lay dégg kay mu ngi lay ñaanal bu baax a baax. amin ya rabbi Abdou Khadir yow tamit nga dolli koo ñaanal. wallaay ndeysaan ci barke Sidina Muhammad. sallallahu alayhi wa wax sallam dëgg fa yàlla sama mag la. sama xarit la. dëgg la te it ku ma nangoo jàppale la. ndeysaan encore tamit sonaluma ci dara moom suñu xaar yi. wallaay ndeysaan encore tamit di siyaare waale suñu bada boobu nga xamante ni macha allah. dëgg la sëñ Bada Ndiaye li muy wax ci Sëriñ Bamba neex na. wallaay torop sax wallahi azim. wallaay ndeysaan wax leen ne rek suñu xol seet na ba suñu yem. wallaay dëgg la kon daanaka fi nga nekk wax ji da dul leer moo tax ndax damaa nekk ci kaw tali moo tax. dëgg la ndeysaan macha allah ñun de leer na ci waaye après incha allah su ma xawee déplacé tuuti. waaw naa woote sant ñëpp ci kàttanu yàlla. dëgg la jërëjëf waay waaw santal ma suñu xaarim bu baax a baax nag. jërëjëf dëgg la jërëjëf macha allah wax dëgg fa yàlla kontaan nañ trop trop trop. jërëjëf macha allah jërëjëf waay wax dëgg fa yàlla kontaan nañ ba fu kontaan yéen. jërëjëf macha allah ñoo la gën a waaw maa ngi koy wax suñu jiili Diop kat mu ngi toog di ko teewlu. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw. wallaay kon ani Serigne Jiili Diop wax nga dëgg waxee mu ngi teewlu émission bi moom it wax dëgg fa yàlla. waaw. dëgg la macha baax allah na yal na yàlla defal leen jàmm. amin allahumma amin amin jërëjëf jërëjëf ni macha ngeen di teewloo nabiyen yi. wallaay ndeysaan yal na yenente bi teewloo leen noonu. allahumma amin waay amin amin ci barke Sidina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam amin seen bi nga xam ne moo di Jama TV nag. wallaay ndeysaan wax ñaanal dëgg fa yàlla moom rek la mën a Jama rek la mën a doon. wallaay jamaa rek la mën a doon ndeysaan ndax bu doon Jama tamit or lay doon. wallaay ndeysaan wallaay wallaay mais ndeysaan yàlla suñu borom gën leen a kàttanal. allahumma amin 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 ba fii nga xamante ne suñu xaadim moo fi nekk tey. wallaay ndeysaan ëllëg ñun ñii ay rakam ñu mën fee toog. insha allah di di ngeen wane lii nga xamante ni moom war nañu ko. insha allah di ngeen ci ñëw bu nekk na ci suñu kanam dañu ci tette. wallaay ndeysaan ba ñu ñemee am fit taxaw ci diggu mbooloo tamit di wax comme li muy wax. wallaay ndeysaan wallaay ndax wax dëgg saa toujours bu ma woowee la may wax. wallaay ndeysaan danaan ma mbir mi kenn moomu ko. déedéet ku góorgóorlu am sa yoonu bopp. wallaay ndeysaan te nee na ma gis na ni man maa ngi ci yoon. wallaay ndeysaan wallaay naagu ma rek. waaye nag li nga xamante ni loolu lañ bokk rek moom laa koy waxal.
wallaay wallaay ndeysaan yal wallaay na ko yàlla jàppale amiin yaa rabbi allahumma amiin te guddal aw fanam amiin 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 di ko ñaanal lépp loo xamante nii nag mu ngi sosoo ci moom amiin waay ba ci ay doomam wallaay ba ndeysaan àgg tey sëtam ku judd nekk nabi ci barke Sidina Muhammad allahumma amiin yal na yàlla nangu ndax allahumma amiin ndax maa ngi doon dégg benn vidéo sëñ Abdou Aziz da baax wallaay mu ne ma jamono ji su ma mënoon nekkaat xale ñaar laa wane ñaan yàlla nekk ko muy nekk docteur wala di tagg mbaa nekk tàggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaay kon ñoom suñ xaarima ñoom suñ bada wallaay ndeysaan ñoom ñëpp seen jaan wàcc na wallaay ndeysaan yal na yàlla defal leen jàmm amiin amiin yaa rabbi amiin jërëjëf kontaan nañu baax a baax jërëjëf macha allah kooku mi ngi doon wax woote dëgg fa yàlla Gab Diop baax na jërëjëf nuyu ñu waa Gab Diop yëpp macha allah yal na yàlla fay dinañ ko dégg incha allah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf kontaan baax na jërëjëf ah sëñ Khadim macha allah mu mel ni fi nga nekkoon am na solo lool ñu bàyyi la nga développé foofu parce que yow Cheikh na Cheikh Sadou loo wax ci moom rek doyul parce que Cheikh na Cheikh Sadou xajul ci benn émission xajul ci benn jour xajul ci benn weer kooku yonent bi la te yonent bi nag asamaan la te asamaan kenn bindu sa morom puusal ma xool lu neex nag te du doy loo ci am rek doy la wallaay wallaay macha allah aywa ñu dem ak yow ci Cheikh na Cheikh Sadou aywa waaw bala ñuy jàll ñu ziyaare bu baax kooku aywa ñu baal ma ñu jël ku nekk si ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee waaw Cheikh Touré lañ koy wax Cheikh Touré ñu ngi lay ziar waaw diwaan Yaraax di wootee Yaraax waaw ana waa Yaraax waay waaw ñu ngi lay dégg bu baax a baax aywa ñu ngi lay dalal si émission bu mag bi di émission diwaan bi waaw di kontaan ci émission bi rek macha allah ñoo la gën a kontaan waaw di bëgg ci ndaanaan boobu wallaay ndeysaan nga xam ne moom borom baax la ndax man li ay wax si moom rek am na dem wallaay sëñ Xaadim ndeysaan ah waaw te yéen kenn rawul leen wallaay ndeysaan wallaay li mu wax sama gars yi di ko ñaanal yàlla rek ci kaw ci kanam rek allahumma amin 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 waay xam na xanaa que li kenn moom maam ñàkk jàppale rek mais ku daax a jàng si moom wallaay ndeysaan wallaay dëgg waaw wallaay bu nit ñi di jàngi na bu nit ñi gëstu wallaay dinañ ko jàppale de insha allahu rabbi waaw ñàkk jàppale daal moo xaw a def ci mais nag dinañ ko man lu muy def jàppale la ñun suñu émission bi ndaw ñi jóg di tagg yonent bi rek lañ ciy billaay wallaay waaw lañ ciy dalal xam nga tagg yi moom dara gën koo neex dëgg la ndeysaan waaw te en tout cas di kontaan si moom suñu xol laa seet na si moom trop trop wallaay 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 di ndeysaan ko ñaanal suñu jëm ñaanal yàlla fu mu bëgg yegg yàlla ko yàlla yegg allahumma amin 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 waay amin yàlla na yàlla bu nangu ñu suñu xol moom ba xam nga ñun daanaka wax mën nañu ko mais suñu xol dafa sori quoi billaay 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 macha waaw allah di kontaan seen bu baax te seen émission boobu yàlla na nekk ay émission waaw yàlla def am télé bu mag télé yu mag yi allahumma amin waay amin ñu jaay bokk lépp jaay Moustapha allahumma amin waay waaw ñu ngi bëgg bu baax a baax aywa jërëjëf Cheikh Touré kooku mi ngi doon wootee fële ca Yaraax ñu ngi nuyu waa Yaraax yëpp macha allah di nuyu sunu 100% bi fa nekk di 100% Jaw Jamil ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm aywa sëñ Xaadim fi nga nekkoon am na solo de waaw bala ñuy jàll ñu sant ay bu baax woote bi tamit ci la de parce que waaw. mbooleem seen fans yi ñu ngi leen di seetaan wallaay wallaay mbooleem seen dëkkandoo yi ñu ngi leen di seetaan ñu ngi rafetlu émission bi macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga développé waaw ñu sant bu baax kooku nga xam ne moo génn léegi muy Cheikh maam Cheikh Touré dëgg la ndeysaan nga xam ne suñu soppe la suñu lépp la wallaay wallaay bu baax ndeysaan yal na yàlla guddal fanam mook gaa yi fa nekk muy biram ak ñoom Ablaye ñoom ñëpp yal na yàlla wallaay taxawu leen wallaay ci barke ndeysaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mama Ñaa di ziare bu baax Abdou Khadir mi génn léegi nga xam ne comme ni mu ko waxee léegi suñu rakk la suñu lépp la dëgg la ñoo sëñ bokkoon- Abdou Khadir waaw ñoo bokk kenn ku ñu yar incha allah muy Cheikh Abdou Khadir Diop mi nga xam ne mu ngi toog di ñu seetaan macha mooy ki allah nga xam ne moo ñu yar moo ñu jàngal alxuraan ndax macha allah damay faral di wax ne su ma jàngee alxuraan ba sama ba àgg ci la wa araada allahu an yataxisa saa bu ma ko waxee rek sa xel dem ci sama moom xel day dem ci si Abdou Khadir ndeysaan kon macha loolu allah moo lay wanal ne def lu baax am na solo moo am solo xam ndeysaan ne saa bu sa xel demee rek di nga xam ne kii moo la waxal lu baax moo la xamal lu baax lii di nga taxaw dëgg sax la dëgg la bu dee benn baat boo koy ñaanal sax di nga ko ñaan dëgg la yal na ndeysaan yàlla guddal fanam yaakaar naa moom sax suba mu ngi woote fa la si géej waaye macha allah la ñu war a dem aywa yëngatu fa waaw kay jërëjëf ñu bàyyi la nga développé fi nga nekkoon am na solo waaw si Cheikh na Cheikh Sadou wax xeertu waxeertu góori yàlla bi mooy li ma la waxoon rek xajul ci benn émission xajul ci benn jour xajul ci benn weer moom asamaan la kenn duñu moroomam rek puusal ma xool wallaay wallaay loo wax ci moom rek dañ koy doyloo parce que ñun amuñu ñu dul ñoom dama koy wax magi Sénégal yi mag ñi ñi yàlla dénk dañoo baax
li tax ma ni la mag ñi ñu yàlla dénk dañoo baax Sénégal dëkk bi mën na yëngu waaye bu ñu delloo ci ñaanu mag ñi rek lépp dafay apaisé parce que loolu lu ko waral dafa am ñaan te dëkk nag bu amee ñaan dañ koy ñàkk wekk ko jeunesse bi ñu delluwaat xam seen bopp xam ni ñun dañoo am ay modèle te modèle yi ñu am ko te xamoo ko nag ñàkk ko te di ko wëri te doo ko am moo ko gën kon nag ñii ñu am ñuy sunuy mag ñooñu dem bàyyi fi seeni doom ak seeni sët dañ leen téye ñu góorgóorlu bañ a mujjee poussé bi mu réer parce que man chaque émission ak ndaw bu ma dalal fii rek dama la koy wax nga gën a góorgóorlu parce que tagg yonent bi dafa am yu mu laaj tagg yonent bi dafa laaj jikko parce que yonent bi boo koy tagg il fallait que nga roy ci ay jikko mënoo ni da ngay tagg yonent bi te yoo doo yor ay jikko yu baax wallaay léegi nag tagg yonent bi neex na ak facette bi ko booy xale yi di defee maanaam ñun facette bi ñu koy defee mag ñi bàyyiwuñ ko woon noonu aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaw salaamaaleykum aleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu delloo ziar ba alhamdulilah. tur bi ak fooy wootee man la ndongale Abdou Khadir Fall. ah ndongale Abdou Khadir ñu ngi ziar di wootee asalem. ana waa asalem waay ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah. aywa ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi waaw di nuyu suñu xarit suñu rakk ki nga xam ne moom invité bi suñu xarit. dëgg la sëñ Xaadim ndeysaan macha allah xale bu yaru te man li muy def teg ko si temps tamit. wallaay ndeysaan di ko ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gën a allahumma amin yàlla na suñu borom taxaw ko ci barke yonent bi. amin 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 dañoo mënut bañ a dugg rek dañoo amul temps looloo tax ñu ne wallaay leen ji ma borom wallaay dugg ndeysaan kontaan nañ woote suñu émission bi nuyu ñu ko bu baax macha allah jërëjëf. macha allah jërëjëf aywa Abdou Khadir Abdou Khadir waaw mi Abdou ngi Khadir wootee Fall fële ci asalem macha allah moom it ñoo bokk fenn fu ñu yaroo ndax bu yeboo ma ne sax moom bokk na ci ñi ma yar sax macha allah ndax yaakaar naa bañ nekkee ci daara ji bu ñu doon dem sa tool yi dëgg la fas bi mu yoroon moom maa ko doon omatal aywa kon mu nuyul ñu waa asalem yëpp macha allah ñu yàlla na asalem yàlla yëpp defal jàmm ci moom it barke nabien la Yonent ko bi man yàlla na yàlla macha allah incha allah ñoom ñëpp dinañ ñëw fii incha allah bu neexee yàlla aywa ñu ngi woon si Cheikh na Cheikh Sadou kooku duñ ci mës a jóg di wax ni rek ndaw ñu jóg ne dañ koy tàgg dañoo am comportement ba nga xam dañ ko war a wane parce que dafa jaadu booy roy ci góori yàlla góori yàlla boobu tegul fenn bëtam fu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yow nag bu fekkee da ngay jóg moom leer gi muy bind yow nga koy génnee sa làmmiñ war nga am nooy doxee war nga am nooy taxee waaye war nga am nooy waxee kon nag yéen ñii loolu laa gis yéen dal yaru li ngeen di wax ngeen am foo leen ko teg yàlla na leen yàlla lafal cat yàlla gën a leeral dënn bi yàlla gën a barkeel xam-xam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa dañ lay bàyyi nga jël tuuti pause bu ko defee ñu ñëw si sëñ Bada macha allah moom ak vertam bu rafet xam naa bii moom boo paree rek da nga ma koy jox macha allah rafet na trop macha allah wala nga wax ma ki la ñëwaat rek ma boole nga ak moom mu ñëwal ma bu mel bi yàlla na la yàlla defal jàmm kon sëñ Bada mi ngi noonu de taalibe Serigne Touba bi ñun de bëggoon nañ xam nag parce que fii ku fi ñëw dinaa la ko laaj parce que Serigne Touba maam borom Touba kenn la ci Sénégal maanaam mooy un bu amul deux ci li mu liggéey ci diine ji liggéey ko ci tariixa murid liggéey ko ci Sénégal kooku kenn amul fayam salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar léegi bu baax a baax waaw tur bi ak fooy wootee Ablaye Sow Yaraax Ablaye Sow ñu ngi lay nuyu ak yéen ak yéen waaw ana waa Yaraax ñu ci jàmm bu baax ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi waay siyaar naa leen bu baax a baax tey baari wallaay ñu ngi lay delloo siyaar ñu koy ñaanal jàmm ak gudd fan macha allah allahumma amin ku baax ak ku yaru la wallaay ndeysaan ku jox mag cër ndeysaan kon wàcc jaana wàcc tamit wallaay wallaay ñoo ngi nuyu ñëpp ak mboolem wallaay ñu ngi lay kontaan ku gis seen soxla bi wallaay ndeysaan wallaay sëñ Ablaye waay baax na kontaan nañu lool jërëjëf macha allah waaw jërëjëf macha allah aywa kooku sëñ Ablaye asalaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi leen ziar bu baax waaw ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi na nga def sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah yàlla na sant yàgg amiin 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 allahumma amin
ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi. wallaay ñoo la gën a kontaan macha allah. kontaan nañu baax Xaadim Njaay ñoo bokk place. dëgg la ndeysaan macha ñoo allah. bokk place dafa nekk nit koo xam ne moom nit bu baax la. wallaay feeñ na ci moom. koo xam ne ko ñàkk ci ñaam. dëgg la ndeysaan. ñu ngi leen di ñaanal yàlla rek yal na leen yàlla taxaw. dëgg la allahumma amin. lépp lu ngeen di suñu borom bi yombal leen. amiin allahumma amin amin ñu ci bokk barke lépp. Cheikh Rafet Sarr bi. allahumma amin amin amin. kontaan nañ bu baax a baax. jërëjëf macha allah ñoo la gën a kontaan. jërëjëf jërëjëf kon yàlla fay la moom. macha allah aywa macha allah ñoo la gën a kontaan ñu ngi lay kontaane bu baax moom mi ngi doon wootee fële ca Yaraax di nuyu waa Yaraax yëpp di leen ziar bu baax a baax ci àjjuma ju teet ji di leen ñaanal jàmm bu baax a baax waaw sëñ Bada bëggoon nañu xam diggante Serigne Touba ak Yonent bi ba waral ñu ni ko Xaadim Rasul kooku bëggoon nañ nga wax ko mbooleem téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan aywa waaw xanaa ñu jéem a leeralaat rek. waaw waaye sëñ Touba. waaw dafa wax ne muritullah yoonu jëm ci yàlla. dëgg la nga xam ne ni l'islam lépp la àndal ak li muy wax lépp la àndal rek. ñu ànd jëm ci yàlla. kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah rek. mën nañu ne ci yoonu murit nga. ndax dara génn tijaan. génn murit. te sëñ Touba dafa waxoon ne. l'islam. islam ku ne xam na ne tijaan. waaw xaadir waaw cosaan la ci yoon wi. maanaam cosaan la ci yoon wi. maanaam l'islam waaw. murit waaw tijaan ak xaadir xaadar laayeen waaw cosaan la ci yoon wi cosaan la ci yoon wi. moom njëkk aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi sëñ Bada salaamaaleykum salaamaaleykum aywa kooku dem na xam naa dina ñëwaat waaw ba dara xewagul. ah yaakaar naa tijaan lañ doon dégg ak xaadir. ndeysaan kon bi Seex Ahmadou Bamba ñëwee. nee na bi mu dikkee dafa wax ne. asamaan si kii la moo doon tiim Seydina Muhammad. nee na suuf si ci la doon dox. waa ba da nga baal ma Cheikh Ahmadou Bamba dañ koy dàqantale man li ma ci xam mën naa ni xam naa ci juróomi tur loolu ku liggéeyul yàlla mënuñu la ko la dàqantale loolu dañ koy wax maam borom Touba dañ koy wax Serigne Touba dañ koy wax Cheikh Ahmadou Bamba dañ koy wax Xaadim Rasul bëggoon nañ yow nga baal ma nga leeraluñu tur yooyu noonu maanaam ay askan ñoo ko jagleel wala ay taalibe ñoo ko jagleel wala moom daal ni mu mel ci yonent bi moo tax ñu jagleel ko tur yi tedd yi neex yooyu macha allah. xam nga sëñ Touba. waaw coobare yàlla la. waaw du koo xam ne dañ koo tuddee tur yooyu. waaw. dafa liggéey. Serigne Touba moom dépassé na Serigne. waaw dafa liggéeyal. maanaam nitu yàlla la. nitu yàlla la. waaw kay. léegi nag yàlla nag bu dee da nga koy liggéeyal. di ko liggéeyal ne ko dan waaw. ndax ba mu naan safa sàppi ma ne wala alima. xadal xaddim ila najee. dëgg la. Seydina Muhammad ne ko ba kañ. mu ne ko juróom benn weer dama lay tagg ci yonent bi. juróom benn damay julli bind. kon kooku coobare yàlla la. dëgg la. Tijaan moomu ko xaadir moomu ko laay. déedéet déedéet. kon sëñ Touba ñëpp la. ñëpp la wallaay nee na ndeysaan ki ko neexut mooy. man de sama maam la. waaw mu jeex noonu la. ki ko neexut mooy. ki bëggul daraam. waaw. ki bëggul daraay sëñ Touba nag yombul. gisuma ko sax man. amul ci àdduna ku bañ sëñ Touba. man gisuma maanaam ki bëgg nee na ki sëñ Touba ñëpp a ko bëgg. dara Sénégal gépp a ko bëgg. loolu yombul. sëñ Bara. sëñ Touba. Sénégal gi ko bëgg. parce que moo neex a bëgg. ndeysaan parce que li mu liggéey lim ñu liggéeyal. maanaam ci diine ji ak ci lislaam bi. ak ci tariixa murid yi lim ci liggéey sëñ Touba kenn du ko bañ. Cheikh Abdou Khadir. waaw Cheikh Abdou Khadir. waxee ak Cheikh Abdou Khadir xam nga bi muy sëñ Touba bi muy dem ci géej gi. dëgg la. keroog bi ko tubaab bi ne. dañoo ba ñuy waxante dañoo nga neen doo tooñ suñu borom. doo tooñ sa morom. te waxtu julli jot na. keroog bi mu ne wasixtu. nee na Cheikh Ahmed Tidiane Serif moo ko fekk. Cheikh Ahmed Tidiane Serif. moom moo rek moo ko fekk foofu. moo ko fekk foofu noonu. waaw ci biñ ko waxee. bi mu ne wasixtu. waajal waaj gaal gi. daal di julli. nee na kooku moo ko fekk te ko ñetteel mooy. Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir. Jilaani. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. waxeer moo tax mu tudd ko Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Mbacke. nga xam ne l'islam mën nañu ne daal. lépp benn la. lépp benn la. lépp benn la. lépp benn la. ñàkk xam nag mooy indi. ay
fii ak fii non te nit ñi xam nañ sax sëñ Bara waaye nag ñu nañ Sëñ sant Bara. yàlla ñun ñu xam ne léegi wallaay sëñ Bara looloo fi nekk woote yëpp benn la waaw ndeysaan ñun ñëpp ñu ngi jàpp ci buumu yàlla ñu ngi jàpp ci buumu yàlla bi waaw ñun ñëpp benn xibla la ñuy jublu ñun ñëpp benn kaaba la ñuy viser moo tax ma ni ñun ñëpp benn la ñëpp benn ñu ay diggante murit tijaan man bëgguma sax ñu koy wax suñu plateau bi parce que man gëwma loolu man li ma gëm mooy ñun ay jaamu yàlla lañ waaw dañu waaye dañoo jublu ci leeral rek yàlla bu njëkk wax mani bu njëkk yëf yi xaw ko noonu demee mani sëñ Bara ñun man taalibe Cheikh la Ndeysaan. taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick la sama buntu ci Seydi Hadji Malick mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil dëkk fii ci Fass moo ma defar lu ma mel mooma waaye ñun dañoo fonk waa kër moom borom Touba dañoo fonk waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad gis nga suma plateau bi wala sunu émission bi këru diine yëpp a fii ñëw parce que fii tamit mooy Jamaa TV jamaate mooy diine rek Jamaa TV Jamaa nag lu am valeur la moo tax li Abdou Khadir wax léegi li Abdou Khadir li li Abdou dugal Khadir wax waaw léegi. li am valeur la moo tax fii ñu am valeur lañ fiy dalal ñi am valeur nag mënoo ko utee fenn fudul ci waa kër maam Sidi Hadji Malick waa kër maam Borom Touba waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bou wax xeer parce que ñoo ko fi liggéey moo tax nag fii ku fi ñëw bugguma sax ñu naan kii kër gii la bokk waaye kii kër gii la bokk ragale payte nag dafay xañ a day xañ wërsëg wërsëg. ñun ñëpp am nañ fa nga xamante ni foo ñu wéeru parce que foo boo amul foo wéeru da ngay yomba bu max waaye suñu mag ñi ñu am yàlla nañu leen yàlla fayal parce que li ñu liggéeyal dem bàyyi ñoog loolu tax bal tàkkul réew mi yëpp nekk ci jàmm yàlla nañu leen yàlla fayal aywa ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum asalaamaaleykum waaw sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar waaw ah dégguñu la de waxal ci kaw ah kooku de taalibe Seydi Djamil bi la Pape Modou Niang Pape Modou waxal ci kaw ñi ngi lay nuyu di la ziar dindil écouteurs yi Pape Modou Pape Modou dindil écouteurs yi waaw yokkal sa téléphone bi Pape Modou bàyyil téléphone bi ngay waxee nga wax ci kaw ñi ngi lay déglu waaw ñi ngi sant bu baax alhamdulilah Pape Modou Pape Modou aywa kooku dem na Pape Modou Niang la ah moom bi ngi doon wootee fële ca Yaraax nekk soldaaru Baye Jamil nekk suma xarit chaque samedi ak dimanche maa ngi moom ñooy ànd ci tànt yi wallahi al azim chaque samedi ak dimanche maa ngi moom ñooy ànd ci tànt yi moom Pape Modou nekk suma jarbaat nekk suma xarit nekk suma lépp ñi ngi koy ñaanal jàmm Pape Modou bëgg naa nga dellu si waat waaye incha allah yow sa dugg suñu émission dafay am lu mu def ci ñun dellu si waatal waaye incha allahu rabbi aywa sëñ Bara maam borom Touba ñi ngi génn gaam te fa ñu nekkoon dafa am solo digganteem ak yonent bi laa lay laaj ba ñu dàkkantalee ko tur yooyu noonu seppi ci benn naan ko xaadim rasul lu waral lool waaw moom liggéeyal yonente bi moom waaw boo ko kennalee rek aha yonente bi itam kennal la wallaay ndeysaan loolu moo indi tur yooyu yëpp ndax xool ko ci li àdduna sax ku jàpp dara nga kennal loola loolu da nga ci am leneen maanaam moom jàpp bi mu jàpp yonent bi moo tax yonent bi wuyu ko wuyu gi mu ko wuyu nag soo xoolee Serigne Touba di ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fayal sëñ Bara ñun daal saa bu ñu yeewoo yàlla nañuy gën a bëgg Serigne Touba parce que bëgg Serigne Touba ndam la bëgg Cheikh na Cheikh Saddu ndam la waaye bëgg maam Cheikh Sidi Hadji Malick it ndam la parce que yow ñooñu dañoo neex a bëgg boo leen bëggee nit ñi fonk la tey macha allah xoolal li nga sol rek tey ku la xool ak macha allah sa yére bu rafet taalu bi rek lay gis yow sëñ Bara tey suñu xel yëpp a ngi Touba lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal lii rek lañ fi am moo tax nag ngeen doon lay góorgóorlu man dama leen koy wax ci li ngeen nekk nii dafa da ngeen nekk ci combat bu jafe parce que tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëre ay gàllankoor soo déggee mën la dafa bëri ay gàllankoor lu ne di nga ko dégg kii dafa dooj
kii dafa waane kii dafa nangam kii dafa nangam waaye yow gëmal li ngay def rek xam ni carrément lii ngay def nii tey mooy am fa nga xamante ni moo dafa am fu mu lay yóbbu parce que dafa laaj bakkan yu bëre waroo ci dem li sama sëriñ naan ndaw wala taalibe waroo gàggantikoo ci mbedd tagg yonent bi tamit noonu la mel sooy tagg yonent bi modèle nga war a doon nee naa la yonent bi boo koy tagg koñ boo dem rek wala sa koñ bi nga yeewoo rek war na am benn cër buñ la jox parce que kenn mënu ko fay tagg yonent bi ko mën léegi nii waa ji duggoon wax na ko ne Seelaaji Abdou Aziz Sy Malick tey nee na bu démb doon tey lu muy def tagg yonent bi wala nekk médecin kon tey ji yéen ñi koy def nii man dama leen di ñaax di ci ñaax sama bopp ñu gën a góorgóorlu gën a yeesalaat suñu pas-pas gën a yeesalaat suñuy taxawaay kon nag xam naa waxtaan bi moom jeexagul waaye si kar si tamit wala maddaay yi tamit ci la bokk parce que mboolem ñi leen di seetaan tamit lii la ñuy xaar ci yéen yow boo yuuxoo suñu xel dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bou kii bu yuuxoo suñu xel dem Touba te ñaari aywa ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar baax alhamdulilah waaw tur bi ak fooy wootee waaw Pape Modou Niang la ah kooku Pape Modou Niang soldaaru Seyra Jamil bi maa ngi lay ziar ah yàlla na yàlla nangu ziar waay amiin waaye Pape Modou kontaan nañ waay waaye ñoo gën a kontaan ci émission bi vraiment neex na trop wallaay ndeysaan su ko seet nga buy billaay billaay Pape Modou bu ma gisee nga toog ci télé gi rek ci ma xool day sedd wallaay ci ma ndeysaan xool day séex lépp seen ñaan la lépp seen ñaan la ñang baaloon émission bi am na solo ñu nga invité am nañu solo macha allah wallaay waaw comme ni nga waxee rek ñun ak waa kër maam borom Touba yëpp benn la wallaay benn la wallaay ak waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bou yëpp benn la yëpp wallaay ndeysaan yëpp benn la déggal ngeen ko de di ñaan yàlla rek émission bi gën a màgg allahumma amin waaye amin amin partout dans le monde ñu lay seetaan incha allah allahumma amin Pape Modou Niang kontaan nañ trop vraiment yow moom du ñu war a soldat bi macha allah maa la gën a kontaan Pape Modou wallaay azim macha allah kooku Pape Modou Niang la doon wootee fële ca Yaraax wax naa la ko nekk suma jarbaat nekk suma frère nekk suma lépp nekk suma kenn nag nekk kenn ci man nee naa la samedi ak dimanche ñun ci guddi tant yeneen bi la ñuy fanaan sallallahu alayhi wa sallam moom mii lay àndal heure bu nekk laa koy fëgg su ma ko waxee mu ni ma acca ñu jël taxi dem fu gàmmu am rek dañ fay teew kon nag Pape yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla fay la bàyyi la ak sa soxna ak sa njaboot ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taalibe Sóora Jamil la amu ci xàjj ak seen amu ci kenn lu koy nattaabale gëmuñ ku dul Sóora Jamil Pape Modou yàlla na la yàlla defal jàmm loo sumb rek yàlla na nga ko daan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa comme li ma waxoon rek waxtaan bi neex na waaye nag maddaay tamit dara dàqu so ñun xaside yi lañ am suñ gisee ku ñuy bégal ci xaside yi rek suñu xol dafay sedd bada gars yi ñu ngi may woowe fu ne daan kontaan nañ ci yow macha allah acca ñu bàyyi la nga madda benn une minute ci Cheikh na Cheikh Saad Bou aywa xam naa damay ñëw rek ci Cheikh Sidil Mokhtar Diop borom kap ndax ku nekk nag am nga foo bokkee am na koo xam ne mooy sa buntu ca dëgg fa la nga nekk moom mooy kan moom mooy borom kap borom gab Cheikh Sidil Mokhtar Diop est-ce que taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou la dëgg la nga xam ne dafa ni ñuy wax rek am na mbir yoo xam ne kenn mënu koo wax ci télévision nit ñi di ko dégg déedéet ci digganteem ak Cheikh na Cheikh Saad Bou wallaay ndeysaan kon xam naa bu ma seeyoon da may bàyyi rek ma jaar foofu soog ñëwaat ci Cheikh na aywa alhamdulillah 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 rabbi khali kulli mi iskana qila lana ahmadul mukhtar najrul karamaini aban kukiyu nasaban wa ummuhu siratal kalbadri fi daarayni moom waajuram weeru fukki fan ak juróom la woon alam tara annahu qilul ilahi wa man qad istamsaki bi qurwati qufira ya man law
قلب صدى يطلب الخفرات وجه إلى ذكر المختار ki mooy bàyyi Seex Muhammad Jóob sama yaakaar moo tax Seex Ahmad Limaam nee na ko seexul wilaayati seexul xilm warwara xamin xalaayi min buxdin wa min fasaxi bàyyi Seex Abdul Xaadir fekki na yoneen seexul wilaayati seexul xilm warwara xamin xalaayi min buxdin wa min fasaxi bàyyi Seex Abdul Xaadir fekki na yoneen yaa man misaaluka fi juubin wa fi bawalin wa Sénégal misqaala alaysa sibaqi kii moo roy jikkoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seet macha allah ah li nga wax de neex na lool macha allah. kan moo bind bayit bi Cheikh Modou Diaw Fakha bi ma njëkkati mooy Cheikh Modou Diaw Fakha moo ko bindal Cheikh Sidil Mokhtar Diop. waaw ndax da koo fekkan ca dëkk bu ñuy wax Rimbax. dëkk bi ñu naan Rimbax ci ginnaaw Bambey. ci moom ginnaaw Bambey la nekk. ginnaaw Bambey Bambey séeréer. Bambey taax. Bambey taax. kon Bambey séeréer ak Bambey taax nekkul benn. am nañ différent mais daanaka taxaloo lañ ko taxaloo lañ waaw. Rimbax waaw Rimbax. fekk boobu foofu la doon liggéeyal yàlla suñu borom. fekk na Serigne Touba moo ko fa yónni woon ci Cheikh Modou Diaw Fakha. moo yónni woon Cheikh Modou Diaw Fakha ci Cheikh Sidil Mokhtar Diop. léegi nag ba mu ñëwee jox ko yonent ba ko Serigne Touba yónni woon ñu am yu ñu waxtaane ca la nag wëlbatiku di ci sant yàlla ndax nee na sant naa yàlla ginnaaw yàlla xamale na ma ak Cheikh Sidil Mokhtar Diop. dëgg la ndax moom la yàlla def muy sama xarit di sama lépp ci àdduna ki ko yàlla def mooy Cheikh Sidil Mokhtar Diop moo waral mu ne ko alhamdulilahi rabbi xalqi kullihimi iskaana xiila lana ahmadul Mokhtar nee na juróol karaamay nii mooy ki nga xam ne mooy doomu ñaar ñu baax ñi muy ka ca kokki Cheikh Sidil Mokhtar mu ngi sosoo ci kokki ay maamam ak lépp kokki njëga isa jële waaye bu demee tey ba ñëw gab liggéeyal yàlla ak wéetal yàlla moo ko indi foofu wallaay ndax dañuy wax ne balu fetal fa mu jógee dafa def dara fa mu dal lay def dara fii koo fa gis muy mag ñu baax ñi ci réew mi yëpp Cheikh Seydi Hadji Malick maam borom Touba Cheikh Sidil Mokhtar Diop maam Limaamu Laay ku nekk fa nga xam ne fa sa waajur nekkan yaakaar naa boo xoolee seen histoire ñoom ñëpp ku nekk sa waajur fa mu nekk ak fa nga mujjee du benn ndax yonente bi sax macha allah da nga wax léegi rek ba tudd waa kër maam Limaamu ñoom yàlla dogal ñëwaguñu ci émission bi nawee waa kër maam Limaamu nañ ñëw incha allah ñu dalal leen macha allah xam naa waaw incha allahu rabbi bëgg nañ daal ajjuma ji ñëw incha allah bu ñu fi jógee rek ñoom ñu dalal leen incha allah parce que fii dafa jara dem fii ñu naan xuntuma la fois passée damay dem benn gàmmu Ngor Wakam Yoof waaye gis nga nit yàlla fi mu nekk boo fa jegee àjjanaa fay xeeñ xaw ma nag man circonstance yi ma fa demee la mais bi ma fa rombee xam naa ni fii kii liggéeyal yàlla moo fi nekk bi ma xëyee la lendemain laa koy wax benn taalibe maam li ma am naan ko man dem naa fee ca Ngor fee rek ba ma fa demee guddi laa fa dem te taxaw ma fa sax waaye dama fa romb waaye boo fa demee rek yëg yàlla boo fa demee rek yëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa kër maam li ma am ak seen yu weex yooyu yàlla na leen yàlla fayal amiin yaa rabbal aalamiin ñàkkul ni émission yi ñu jëm ci kanam dinañ fi ñëw teew waxtaanee góor yàlla bu mag boobu walliwu yàlla bu kenn dul na taabale boobu dinañ ko andi fii ci émission bi insha allahu rabbi waxtaanee ko bu neexee yàlla aywa sëñ Xaadim fi nga nekkoon am na solo trop waaye ñu bàyyi sëñ Bada moom xasida yi duñ ci doyal parce que ñun tamit lii mooy sunu dose ñun lii lañuy mën a koos mën a nekk ay xasida maam borom Touba ay xasida maam si Hadji Malick ay xasida Seex na Seex Saddu ñun loolu la ñuy mën a koos mën a nekk moo tax il fallait que bu ñu waxtaanee tuuti ñu bàyyi ñu bégal téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan aywa bu ko defee sëñ Bara aywa nga yëkkati
من سك في كون ابن عبد الله ndeysaan محمد النور الورى فلاي من سك في كون ابن عبد الله محمد النور الورى فلاي عسى رسول الله ما لم يحلم إلا الذي خاطبه بكلمه ndeysaan محمد فرد يفوق تصنيا وفاق جمعا والأدايا مغنيا من سن أن المنتقى مثل الورى فهو همر قلبه مع نورا درجة المختار حب المرسلين بيهت الله درجات الرسل رسولنا أحمد لم يداها عطو وعود كان لا يداها سيدنا قائد للجنات يفى بها قلم سلمنات ولا لعين ونفع الله لخيره وفاس من ولاه لم يخفى كونه رئيس عيسى وأبدا إبليس من عيسى أحساه ذو العرش العظيم أبدا منصرفا منذ أبى أن يهبدا لم يكن نهوى مع المصطفى ولاه ترده لخير من ولاه لا ينتهي المدينة المنورة سوى أما أصب بقاء سورا أكرم رب العرش سالمدينة إلى جناني وسان دينا هدم ما بنى كل الله من جاء على المختار عبد الله هدم ما بنى كل الله من جاء على المختار عبد الله هدم ما بنى كل الله من جاء على المختار عبد الله أمدي وسكري لمن كلي بيسارا لو ردا دون سخط عند سرسارا لو سناي وردوان بلا ثقة مسخادني من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أردالنا الذي هاجم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة فارغوا دارين أوسارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة فارغوا دارين أوسارا aywa macha allah sëñ Bada kontaan na nañ de yow moom boo yëkkatee rek suñu xol yëpp ak suñu xalaat yëpp dafay dem dëkk bu tedd bële Touba macha allah ñun am nañ fa ay soppe yu baax buñ fa ñëwee màggal dañ ñuy dalal macha allah teg ñu ci ay conditions yu baax macha allah yow it bëgg naa nga yóbbaale ma Nimzaat foofu daal amaguma chance su dem fa te man wax naa ni fépp fa nga xam ne rek góor yàlla nekk na fa nga liggéeyal suñu borom jeex si yonent bi man danaa fa teg sama tànk insha allahu rabbi bëgg naa daal Nimzaat daal foofu bëgg naa fa dem insha allah xam naa nag ci yow laay jaaree pour dem fa waaye sëñ Bada li nga yëkkati fii neex na loolu masha allah ak sa baylaat bu rafet wax naa la ko bii moom xam naa boo ci paree rek danga ma koy jox waaw yéen ñaar a ngi koy jiiñante nag mais macha allah yéen ñëpp ay kilifa ngeen macha allah parce que dama kontaan parce que wallahi na azim Facebook bi ku ci nekk mi ngi message di kontaan di kër di kontaan parce que lu tax loolu
ñi ñu invité ñoo ni toll wala ñoo ñi mel parce que lépp rek ci seen yar la ak ci seen teggin ak ci li ngeen di def yëg ko bëgg ko ànd ko set ak sell parce que fii nit ku dee fii ñëw waaye luñ gis yéen ñeme nañ koo wax yàlla bu leen cat jiitu amiin amiin yaa rabbi wala yàlla bu leen cat toppit amiin amiin waaye daal macha allah bég nañ lool kontaan nañ lool trop parce que li tax ma ni bég naa waaye li tax ma ni kontaan naa am na ñoo xam ni boo leen invité li ñuy wax day jóge ci xol waaye ca xol lay jëm parce que yéen li ngeen fi wax wallahi alazim kenn amul seen fay ñun dañoo yëg tey yëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que li ngeen wax dafa neex te dafa wér nit mën na wax lu neex te mu bañ a wér mais li ngeen wax dafa neex bu pare dafa wér te ku ne mën na ko dégg lii rek moo fi nekk la nga xam ni mën nga toog ak sa papa di ko déglu mën nga toog ak sa yaay di ko déglu mën nga toog ak sa mag di ko déglu parce que soo leen wayee mu neex waaye soo leen waxtaanee mu neex loolu it don la yàlla defal leen ko dama leen di wax nag yàlla boo leen ci gis seen bopp amiin amiin yaa rabbi parce que nabi yi ndaw yi des fois man dama leen di classe parce que dañoo gaaw a yëg seen bopp te li ngay wax sa waajur bind ko waajuru jàmbur ko bind yow nga koy wax pour nit ñi mën ci bégee coo ciy wax bul ci xool dara lu ne nag mi ngi ci li ngeen di def ni lu ne mën ngeen ci am fii ñuy wax nii balaa ñuy jeexal émission nit mën na leen woo may leen oto wala kër parce que yonent bi ni mel wala yonent bi moo ni toll noonu dama koy faral di wax sax waaw damay wax ne faral di wax ne ñu ñuy tagg yonent bi waaw ñu ñuy seetaan ñooy suñuy noobal wallaahi ndeysaan ndax ñoom ñoo yëkkati sa alal di la jox di leen jox mani la man mii des fois damay toog di yëkkati teraanga dama am def naa ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey moo ci mujj tey wallahi alazim maa ngi nuyu soxna Nabou Gaye soxna Fania ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ñoom soxna Fatim macha allah ñoom soxna Khady Touré ñoom su may am di jàmm lañ su may mbokk yu baax lañ macha allah ah ñu ànd bokk liñ bëgg tey dañoo xëy rek nañu bégal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yëkkati bégal leen ci yonent bi yëkkati xaalis bëree jox ma ñooñu nag aw ma seen fay yàlla mi am seen fay yàlla leen yàlla fay amiin yaa rabbi yëf yi boo koy def bul ci séntu dara payub yàlla moo gën payub nit wallahi wallahi payub yàlla moo gën payub nit yàlla nag daf ñuy fay waaye daf koy jaarale ci ay nit ku mel ni suñu directeur bu baax bii nekk fii di Hadj Wuri lii tey ko gis xam ni ay millions la waaye ñun ñu fi ñun ñu fi nekk di def émission bi ñun ñooy patron bi soo ko gisee doo ko foog sax patron loolu nag dama ko koy wax chaque jour yàlla am na la nga xam ne dencal na ko te insha allahu rabbi dina ko jox macha allah nekk ku baax nekk ku yëg nit jël plateau bi nag jagleel ko nabiyeen yi yonent yi façon nabiyeen bu nekk moo fiy ñëw kër gu nekk moo fiy ñëw te boo fi ñëwee dina la dalal accueillir la ba sax yow après dama mujj rus man des fois sax damay mujj rus parce que nit ñuy téewee waaye nag ki tax mu téye ñu jar na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima maami Asan ak Ousseynou kooku mooy lépp kooku ku ñu bëgg rek kookoo tax nga bëgguñu parce que nu ñu mel moo ñu ko def sa bëgg yonent bi rek texe la kon nag chaque jour bu ñu yeewoo yàlla nañu ko yàlla gën a bëggloo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa émission bi neex na trop macha allah fu ci nekk nit ñee ngi lay seetaan nit ñuy woo nit ñuy envoyé message nit ñuy commenté naan ah macha allah ñi nga dalal nag macha allah wax dëgg fa neex yàlla dama koy wax rek émission bi chaque àjjuma rek bu ñëwee rek bi jàll wala bii nekk gën a dàq yi jàll loolu nag ñaan la ñaan yi ñu nit ñi di ñaanal la yàlla nañu yàlla boolee ñaan yëpp dafa ñu ko yiw mbooleem ku ñuy seetaan rek ñii lay kontaanee ci moom ñu ngi lay bëggee insha allahu rabbi aywa gis nga sëñ Bada xasi yi nga di de jagleel ko maam borom Touba maam borom Touba sunu maam borom màggal gi kooku tey jii bu ñu duggee 18 safar ñu xam ni liggéeyal sunu borom rek moo wóor waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo wóor waaye nag bëggoon nañ la laaj ci Cheikh na Cheikh Sadou parce que Cheikh na Cheikh Sadou li tax ñun ñuy insister ci moom ñun dañoo am yàq gëm ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que lépp la nga xam ne dañ koy gis ci yonent bi sunu maam ju baax ji tagg ko ci yonent bi maam Sidi Hadji Malick ci ay jikkoom ñun bu ñu wàññeew bu ñu geesoo dañ koy gis ci maam Cheikh na Cheikh Sadou waaye nag góor yàlla yi ñoo mel noonu
ñoom ku ci nekk rek def nga ci yonent bi la nga xamante ni soo ko waxee sa morom ngay seen parce que day mel ni ñoom bi ñuy bind wala bi ñuy tagg yonent bi dañoo dajaloo benn néeg di tagg yonent bi parce que ku ci nekk rek am na la nga xam ne wax nga ko ci yonent bi te sa morom du ni déedéet yàlla nañu leen yàlla fayal Cheikh na Cheikh Sadou duñ doyal ci moom liaison bi mu am ak yonent bi comme li ma laaj sëñ Bada mu leeralal ma ko ne ma Serigne Touba bëgg yàlla bëgg yonent bi ma waral garaat yi mu am ko ñu nit bëggoon nañ xam Cheikh na Cheikh Sadou foo ko waxee nit ñi wax xayar partout dans le monde foo dem rek ay taalibeem ñu ngi fa liaison bi nga xamante ni daf ko am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku bëgg nañ nga wax ñu ko mboolem ki lay seetaan rek xam ko waaw amaana nag dina jafe lool parce que wax diggante Cheikh na Cheikh Sadou ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu dafay jafe parce que boo waxee Cheikh na Cheikh Sadou waxee rek da ngay gis yonent bi boo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gersoo gis Cheikh na Cheikh Sadou wax si nag dafay jafe lool waaye liñ ci xam wax ñu ko ñun ñu xam ko waaw alhamdulilah xanaa ñuy jiima nam na bi rek ndax Cheikh na Cheikh Sadou moom cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo ko takk weesu na ko wallaay ndeysaan ndax waxam na ne yàlla te ni kuntu turaba naqalihi wala suhu akramani bi wasti Pape Maam Koor Diouf ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax sëñ Maam Koor moom mi ngi commenté ndeysaan di rafetlu émission bu baax a baax Maam Koor Diouf macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm soldaaru Baye Jamil bi aywa ndax nee na yàlla te ni kuntu turaba naqalihi wala suhu akramani bi wastihi nee na aka neexan man Cheikh na Cheikh Sadou waxul daal waxul yëre waxul dara waaye dafa ne aka neexan man Cheikh na Cheikh Sadou moo doonoon suuf si nga xam ne moo doon taq ci sama tànku maam Seydina Muhammad mu doon ci suufu ndëggoom suuf si doon taq ci dàll yi mu ne aka neexan man Cheikh na Cheikh Sadou moom mu doon ko moom Cheikh na Cheikh Sadou moom moo ne aka neexoon aka neexan ma doon suuf bi nga xam ni moo daan taq ci ndëggu Seydina maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aka neexoon moom mu doon ko da ko wax waaye nga yaakaar ni doonu ko ci lu wér aywa ci lu wér ndax daf ko wax ñaari yoon dana yàlla te ni kuntu turaba naqalihi wala suhu akrame bi wasti beneen ba mu ne yàlla te ni kuntu darix xatwaa nabi na sabix dëgg la ka yebru xalbul jalil bi xusni min xuwal kamal xam nga fee dane mu doon suuf si taq tànku maam Seydina Muhammad waaw waaye dafa mujj ne man aka ne xam man Cheikh na Cheikh Sadou xabru bi nga xam ne moo suuf si nga xam moo ëmb sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man Cheikh na Cheikh Sadou ma doon suuf soosu moom mu doon suuf soosu nga xam ne moo ëmb maam Seydina Muhammad ngir cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa kon cofeel foofu la woon mën a yem wallaay fa la mën a yem cofeel foofu daf ko bëgg doon ko si lépp daal ci lépp maanaam ci baatal ci jikko ci jikko ci dal ci dal ci teey teey maanaam si gëm yàlla lépp la ko doon ak wéetal yàlla ak wéetal yàlla ñi ci lépp la ko doon lépp ndax yaakaar naa xaadir yi ku leen xam ku ne xam ñu ci ëpp ñu buñ leen xamee ñu leen xamee boo leen gisee la leen njëkk a ràññee mooy baatu laa ilaha illallah est-ce que ñoom xaadir yi laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah جهاتنا هو جهات الأكبر سلاحنا لا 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 تكرر كلمة ما خلق خد سقي لكن ما فاس بها كل تقي فهي لا إله إلا الله من خلف خلوك لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا
fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan diyo bi neex na de rasulillahi fa la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah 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 Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liñ amoon ci waxtu bi daanaka jot na ba pare di duuf si dag li xajul ci cin li te la nga xam ni dafa neex te du doy loo ci am rek da nga koy doyloo yaakaar naa mboolem ki leen di seetaan rek kontaan na bég na fu ci nekk rek nit ñi fay envoyé message di leen ñaanal di leen sant di leen gërëm ci li nga xamante ni wax ngeen ko fi muy lu wër te dëggu macha allah xam naa doyaluñu wallahi na azim parce que ña ñuy waxtaanee ñoo ñu toll waaye nag ña ñu fi indi tey ñoo ñu toll maanaam ña ñuy waxtaanee ñoo ñu toll waa kër maam borom Touba wala waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou ñooñu waxtaane leen xajul ci émission xajul ci guddi xajul ci weer xajul ci at waaye nag loo ci am rek doyloo ko parce que lu neex ta nga xam ne du doy waaye loo ci am rek da nga ciy doyloo yàlla nañu leen yàlla fayal yàlla nañu leen yàlla dollil ay xéewal yàlla taas ñu seen barke yàlla jéggal leen te yërëm leen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaalewaat bu baax a baax waa yaraax nag ñu ñàkk ku kenn ci ñun muy sunu yaay Adja Fat Cissé nekkoon jàmbaar kër Seydi Jamil barki démb ñu ñàkk ko mu doon ñay xare ñu ngi koy jaal waa yaraax yëpp di ko jaal waa union yaraax waaye nag di ko jaal Serigne Babacar Dia mi nga xam ne mooy secrétaire général union yaraax ak Serigne Ahmada Dia mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Serigne Mansour Sy Djamil ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax sunu yaay Adja Fat Cissé boobu yàlla na ko yàlla xaaree aljana te yéexeeñu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam njaboot gii mu bàyyi yàlla na leen yàlla teg loxo ci barki nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam naa la nga xam ni amoon nañ ko ci waxtu daanaka waa Rési ñu ngi signalé naan sunu waxtu bi daanaka léegi mu mat incha allahu rabbi minute yi tuuti rek ñoo ci des kon bu ko defee rek dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu nuyoo nga sant nga gërëm aywa bismillah comme ni nga waxee rek alhamdulilah comme ni ñu defoon léegi rek santaat yàlla bu baax dëgg la julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais santaat bu baax suñu ñaari waajur muy soxna Khady Sène ak Cheikh Abdoulahi Ndiaye ndax ginnaaw yàlla tey lu ñu man ak lu ñu nit di soppe wala nga ñu naw rek ginnaaw yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñoom la ko yàlla jaarale wallaay nga xam ne lu ñu nekk ci lu dëng wala ñu def ko rek ñun ñoo ko defal suñu bopp dëgg la waaye suñu waajur moom taxawul nañu war a taxawoo kon yàlla na yàlla guddal seen fan allahumma amiin seen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam masha Allah di ziyaare bu baax waa Gab Gaawaan di ziyaare xalifa ba Cheikh Mouhamad Diop ibnu Cheikh Ahmadou Limam dëgg la ibnu Cheikh Sidil Makhtar Diop yàlla na yàlla guddal fanam allahumma amiin cëram ak porte parole ba Cheikh Abdoul Khadir waa di wax it profité waxaale taalibe it nañ waaj suba incha allah Cheikh Abdoul Khadir moo wootee fële ca Géejawaay incha allahu rabbi dinañ ci ñëw bu neexee yàlla bàyyi xel loolu aywa ñu ngi ziar ñëpp di la ziar bu baax yow macha allah jërëjëf di ñaanal borom kër gi Haaji Wuri waaw Alaaji Wuri di ko ñaanal borom kër gi surtout ndax mënoon na jël lii def ko leneen booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba wallaay te buntu bi ci kër gi mooy Haaji Wuri suñu directeur bi macha allah ndax mënoon na jël lii def ko leneen wallaay waaye nag da ko jël lépp wala di ci laaj leneen comme ñeneen ñi niñ koy defee dëgg la kon ñu ngi koy ziar baax di ko béggee di ko ñaanal yàlla guddal fanam dëgg la macha ziar allah baax baax suñu bada jaay nga xam ne moom sama doom baay la ndeysaan macha allah yàlla guddal fan bi yaakaar naa plateau bi tey njóomeen yéen ñaar moom da ngeen di ñëwaat incha allah yéen ñaar moom di ziar bu baax waa Yaraax ku mel suñu yaay soxna Oumy Diouf boo ko tuddee rek tudd nga njaboot gi yëpp wallaay ndax kenn la si ñun dëgg la ndeysaan fu ñu nekk mu ngi nemmeeku ci lan lañ nekk wallaay wallaay si minute buñ ko déplacé dem fenn moom mooy ki nga xam ne mooy tibb añ tegal ñu ko xaar wallaay ndeysaan suñu yaay nan soxna Oumy Diouf macha allah yaay yal na yàlla yàggal teraanga gi ci barke ziara bu baax waa télé Nabien Biram macha allah Ablaye Sow Mama Ñaa ñoom Maam Cheikh macha allah Abdullah Bitik ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar ba ndax ku da ngay juum wallaay yal na yàlla defal ñëpp jàmm wallaay ndeysaan yal na yàlla guddal fan yi te wax ndaw yi bu baax nañ góorgóorlu aywa incha allah bañ a yàkkamte ndax
incha allah nit mënta julli waxtu bu jotagul. wallaay ndeysaan. ndaw yi nañu teey comme incha allah gaal gi bëri na wax ji bëri na waaye nañu teey te xam ne yàlla lu mu bind sa jëbi incha allah ku laale ni jot di nga ko am jërë ngeen incha jëf. allah mais yaa ngi liggéey non. man maa ngi liggéey wax yaa ngi liggéey. te loolu laay soññi dafay ànd ak liggéey parce que sabab lu leen te ba leen sukkandiku ci yëngu yi. waaw kay waaw yaa ngi liggéey. sëriñ Mansour doon wax ne jàppal sa soo liggéey bëggee dara waaw da ngay ngay def def dara ci ngir am dara. waaye yàlla na boo bëggee dara defoo ci dara ji dara yàlla na la yàlla barkeel yàlla na yàlla yokku teraanga gi yàlla barkeel liggéey bi ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Xaadim Njaay kontaan nañ trop macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla gën a leeral baat bépp am ndaax boo yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti la ko sotti ko sa njaboot sa famille dëkk ba nga jógee macha allah ña la jàngal alxuraan ak ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm kontaan nañ trop macha allah aywa sëñ Bara ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj ñu def tàggatoo bu dul tàggatoo alhamdulilah ñoo ngi leen di siyaare comme ni ñu ko waxee woon rek waaw di nuyu mbooleem koo xam ne nii da nga nekk fii ñuy liggéey waaw wax dëgg la loolu dañu ko war a jiit dañu ko war a dëgg la xel day fatu ñëpp ñu ngi lay nuyu waaw mbooleem koo xam ne rek nekk nañu ak yow ci barabu liggéeykaay yu dëgg la macha allah dëgg la sant di la siyaare lu bëri dëgg la macha allah te xam ne ñoo ngi xam nañu ñëpp dëgg la waaye lépp rek ñoo ngi ko def benn ñëpp a ngi lay kontaane macha allah wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax ñoom dëgg la di ñaan suñu réew mi tam suñu borom def fi jàmm allahumma amiin waay tam am na solo lool waaw jàmm réew mi waaw jàmm ci la jàmm lépp bu amee rek jàmm moom ci la lépp xaj macha allah yàlla na yàlla defal jàmm amiin amiin allahumma amiin waay koo xam ne déggu sa tur it dëgg la nga xam ne itam rek macha allah macha allah waaw ñu sant bu baax macha allah di la siyaare tamit bu baax it wax nga la gërëm dëgg la ndeysaan am na solo lool wallaay ndeysaan li tax nga woonu ci lii dëgg la dafa ne ci yow wallaay ndeysaan ndax ki li ne ci yow rek ci ngay woote dëgg la loo nekkul ci yow doo ci woo ci kenn wallaay ndeysaan kon nag noonu tamit ñu ngi lay sant bu baax dëgg la jërëjëf bu baax jërëjëf di sant mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu dëgg la wala yaa ngi ñuy déglu wala yaa ngi woote ñëpp a ngi leen di déglu kay yàlla macha yàlla allah defal jàmme adduna ak jàmme alaxira allahumma amiin waay xasida yi jërëjëf yàlla yàlla defal teraange adduna ak teraange jërëjëf jërëjëf sëñ Bara aywa kooku sëñ Bara Ndiaye la dëkk fële ca Yaraax ca booru Daari Salaam nekk ku baax moom tamit nekk suñu soppe nekk ku baax nekk ku oyof jeex lool takk ci yoonu Serigne Touba macha allah gëmul lu dul xasida yi gisul lu dul xasida yi foo ko fekk rek mooy xasida yi ñooy nekk guddi ak bëccëg suba ngoon kon sëñ Bara yàlla na la yàlla defal jàmm Touba gi nga dëkk ñi ngi nuyu waa Touba yëpp au passage di leen sant di gërëm di nuyu ki nga xamante ne nag suñu Serigne la suñu xarit sëñ Bass Abdou Khader macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di nuyu waa kër ñoom Awa Kébé fi nga xam ne fa la ñuy dal ci Touba ñoo ngi tudd bu baax waaw noo ngi leen suñu jëwriñ bàyyi bërëm buy fii ne la ca Italie seen jëwriñ waaye mooy jëm ju baax dëgg la macha allah xasida rek ko ñor wallaay ndeysaan yonent bi sax dëgg la ndeysaan ñëpp la yemale wallaay ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm macha allah jëwriñ ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar kon bu ko defee Baye Ibra Mbooy Baye Ibra Booy waaw macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar kon daanaka li ñu amoon ci waxtu bi jeex na noonu lañ leen joxee dig daje insha allahu rabbi aljuma bii ñëw ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabiyee di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaan yàlla Sénégal gii yàlla na fi yàlla dolli jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla benn ay bu mu fi am ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla gën a yokku xéwal yi waaye nag yàlla na yàlla gën a yokku teraanga yi waaye nag yàlla na yàlla gën a barkeel liggéey yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla aar waaye nag yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla làq fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu ñëpp waaye di ziar ñëpp waaye di baalu àq ñëpp di nuyu waa Yaraax bu baax a baax suñu waa kër sama waa kër papa ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu suma yaay di nuyu suma yaay Kumba Njaay Fall suma yaay Nday Fall suma yaay Amsatu Fall ak sama yaay Bëleel Fall maa ngi leen di nuyu baax di nuyu nag suma 100% jaw jamin bi ñoom Arona ñoom Ameen Ngom ñoom Ubu Naana xale yu baax yooyu nga xamante ni su may xale la ñoom laay fréquenté ñoom laay àndal su ma demee léegi nii fa la ñuy toog di ma xaar su ma ñëwul duñ tëdd su ma ñëwee ñu teg ataaya ji macha allah su may xarit su may rak di nuyu mboolem ki nga xam ne yaa ngi ñu doon seetaan di teewlu Jama TV ci émission bu mag bi di émission diwaan bi noonu lañ leen di joxee dig daje ajuma bii ñëw insha allahu rabbi ci yeneen invité asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu المصطفى يا كل ما